Assalamu alaykum, yow dama wax ay programme. Monsieur le maire, sama seydigo. Ki nak moy?
lolu mo wax mom da na do rafet la ta man na fi ngeen ñew nak da ngeen for ñew waaw parce que fi ngeen ñew ni seen keur la yeen ñep ta yalla dafa def ni même sama mak masaw wag sakari fa day passer rek tabar dama ko demone set rek mu nan ma am na ni cheikh ngay yobul sama jabar fa tawal mais ko yobul dina ñu isaaw man ko man def fan yi war na ko ñu set war na ko dem set ci ko ko pam man sama wax ko pam man bon man nak milé bu moy liggey mo xaw yeen man moy dawal calando façon nek nak la yapp ba dem ko ba yapp deppul sa su commune mo nan ma sen maire bi maire bu bax la non vendredi ñu nekkon RFF RFF isaaw mu lay tag mako yow fo deuk mu mëno man deuk ba secteur bi mu ma ki lu ma koy déggal lu bax lu muy def yeb nit isaaw ba mako nak yo xamul papa so ko le man sama tuk ya tara da la ko faté wax papa lay sék mo la ko dernière minute nga ñew ba affaire wax mo shop ma fa ko mo shop parce que kilifa nga problème baña ñu kilifa nga mais dañu wacc man bo la gis ba tip mais dañu wacc ñu and ak sa délégation da kay def fenn du xaliss du xaliss mais yeb la ko ma def ma def ma yeb ginaaw mais nak comme ñu nga jëgé ni ci sama baax man non la lay jëg bon frère lu ñuy gisé baax wu mais man ku la non la am ko la nga ko bëgg doom adam xalé bu ndax sa dalay tey to lolu mo nit man tay soro am milliard tay duma romb xawma ñu man dama lay sawu moy sawu lu ma lay wax rek man kalandu la yëm mais man bari na yaakar man dama yëg yu ngi ci mère ni di sawu mais ko tay yëmu ma ci ko mo la la cheikh ngay yow ki wu cheikh ngay on ko am sama mère la mo sokku na ko bëgg la mais mo na xatal la ci fi sama so fu ñew woon sax man sa gënaaw dopp nak ba nga ñëwé alhamdullilah mais daal yalla la yalla dafa japp yalla la ko yalla yombalal sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jikko takale muy batlin jaar yalla leen yalla do yombalal lepp ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam masha Allah dinal way dinal no ño fat masha Allah ay ci da faati ya saatu faati ya da ay ci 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 Thank you.